jërë ngeen jëf Ousmane Sonko mu taxaw aji loxoom di nuyoo mbooloo mu bëri wër ko photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk l'Observateur yéenekaay bi dañuy wax ne loolee démb la woon ca Kër Massar ci meeting bu mu fa gonte woon waaja tàngal na fa xumbal na fa xuppe na fa ñi koy jàppal tànk moom Ousmane Sonko di ay militangam wër ko dojj ko ba noppi sàkku ci moom mu résister taxaw ñàkkante ko Macky Sall nee nañ ko bu ñu la woowee tribunal ngirub la yóbbul dem l'Observateur gis ci ndajem démb ma mobilisation bu rëy ak xeetu médiation bu mu bëgg moom Ousmane Sonko te waxu ko Ousmane Sonko nee na dossier bi dox diggam ak Adji Sarr bu doon aw yoon la yegsi nañu ca terminus ba fii la ca mën a yam fa la ca yam dootu ci séqati benn jéego Walf Quotidien nañu Ousmane Sonko nee na Macky Sall dana jël ba kanam baa mu jël ba som léegi danañu ko wane ngàtt gen ngàttaani geen a koy faj kurpañ bu dikk rek dana dellu ci Vox Populi moom jiital parti Pastef fi ma nga fay wax ne yegsi nañu ci terminus bi léegi nag ñaar rek mooy mën a am moo di Macky Sall ray ma baa ma ray ko journal lay fa bind ci xëtam mu njëkk ne Ousmane Sonko mobilisé na mbooloo mu bari démb ca Kër Massar bu nuppi nag taxaw radicalisé wu La Tribune nañu Ousmane Sonko menacé na magistrat yi ba noppi wax ne ko wallu tribunal ngir ab procès ci dossier Adji Sarr bi xaal seen nga koo xaar ba xaat di ndax demul ci Les Échos moom Ousmane Sonko mun nañu fa def naa sama testament bu nuppi waajal naa sama bopp Macky Sall dana jël sama bakkan baa ma jël ba som Ousmane Sonko ne Macky Sall su dellul gannaaw bu moytul mandaam bi mu nekk sax du ko yeggale Macky Sall lay doon mbaa man waaye du ñàkk bakkan bu ci rot bu ñu dellul gannaaw kaddu Ousmane Sonko la ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour Enquête dina kay nañu xeex ba dee mooy li Ousmane Sonko woote nee na muñu kaayam fii la mën a yam dootu séqéetib jéego ci dossier Sweet Beauté bi waajal na boppam bu nuppi def na testament rayante gi Macky Sall bëgg dana ko am Macky dana ko rey baa mu rey ko lu jëm ci ndax bu ñu yeggoon ci procès Ousmane Sonko dana wuy ji am déet Ousmane Sonko yéenekaay bi nee nañu lam ca wax gaayam yi moo di nañu xaar fii ak fan laata ñu joxe suñu position Lat Diop nañu ci Vox Populi dem wuy ji moom fa la force la moom directeur général bu LONASE bi di responsable APR ci Guédiawaye mi ngi wax ci yéenekaay bi ne bu ñu yeggee ca procès ba Ousmane Sonko bañ a wuy ji yoon dana ko wëri fu mu nekk mu jàpp ko yóbbu ko fa la force Lat Diop ne xel xalaatul nit nekk cim réew bu nuppi bëgg di défier justice bi te dara du la ca fekk ñaar rekk mën a am benn moo di yoon woo ko mu dem ci coobare boppam wuy ji baa ñu gàddu ko yóbbul yoon par la force te bu boobaa nag lu xew na sénégalais yi xam ne moo ko waral Ousmane Sonko menaces yi mu dëkkee def waa APR Lat Diop nee na xam ne fii la ñuy fekk ne ñu it xam nañu bu baax a baax fan la ñu dëkkuñu Gambie dëkkuñu Mauritanie ñun ñëpp Sénégal la ñu yeewoo Mame Mbaye Niang ni ñu ci xët mu njëkk Enquête dina kay Ousmane Sonko bu taxawee ne du wuy ji yoon day wax lu ko neex plainte buñ ko plainte dana ci wuy ji moom ministre Mame Mbaye Niang le mandat mi ngi ñuy wax ne ab conférence de presse la doon def démb ngir doon waxtaane tolluwaayu réew mi waaye bàyyilul dara kii di Ousmane Sonko nee na yóbbu naa ko ci yoon ngir sos yu rëy yi ma sosal accusation yu rëy yi ma accusé ci mbirum Prodac mu wax fan la ko teg te bu ñu yeggee tribunal dina indi ay preuve Source A bind ci xëtam mu njëkk ne Mame Mbaye Niang ci tànki toroxal Ousmane Sonko ci la taxaw juróom-ñeenti milliards la koy laaj te su ko yoon joxe dëgg lu Ousmane Sonko am dana ca teg loxo kuddu gi gën a tuuti sax du ko ko bàyyil Source A mi ngi ñuy waxit ne kii di Ousmane Sonko bu ñu ko convoqué mu bañ a dem wuy ji article L238 bi dana dal ci kaw mu di ñu dem jëli ko yóbbul ko président bu chambre criminelle juge Abdoulaye Ba La Tribune mi ngi ñuy wax ne moo war a àtte coowal mbës mi mu di affaire Sweet Beauté bi la si ne kay xëy ak ñun ci xëtam mu njëkk Macky Sall mi gaay mi di investir ne candidat ci wote présidentielle 2024 yi kaddu Abdoulaye Seydou Sow ci xët mu njëkku yéenekaay bi muy xam ne Macky Sall mooy sama candidat 2024 Mountaga Sy feelu ko ci yéenekaay bi bay wax ne tànneef bi gën ci réew mi mooy président Macky Sall moom Mountaga Sy directeur général port autonome bu Dakar doon it maire bu Aéré Lao Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne moom ak ministre Mansour Faye goudronné nañu yoon yu Macky Sall war a jaar ngir jote ci 3e mandat keroog samedi la woon ba ñuy def lancement liggéey yi ñeel 3e route bu jéeri mu di tali bu toll ci téeméeri kilomètre ak ñeent fukk ak juróom-ñaar fanweeri milliards ak juróom-benn lañu ca war a def waa CSE ñoo yore liggéey bi war koo liggéey ci diirub ñaar fukki weer ak ñeent Le Quotidien nañu ci xew-xew boobee amee woon ci teewaayu mbooloo mu takk fa la Mountaga Sy waxee ne askan wi ki ñu tànn ki askanu Sénégal bëgg moo di Macky Sall mooy sama candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi ñi wax ci lamb ji ak sunu lamb mi xëy ab taxaw seetlu gis na ne lamb ji mi ngi ci yoon ngir melaat na mu meloon ndax sponsor yaa ngi ñëwaat public baa ngi ñëwaat te it lu yees li ñu dugal ci lamb ji mu di pay-per-view journal bi gis na ne mi ngi doole lamb ji ñu tuddee woon Maguette Sène maire bu Malicounda directeur général bu kudd journal L'Info xëy na ko ba dañuy wax na lamb ja demee woon mobilisation bu mag yéenekaay bi nee nañu moom la ñu fa gis kàdduy borom bés bi di Maguette Sène ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy sàkku ci mbëri ñu gën a fonk lamb ji football bi ak record yéenekaay mi xëy xibaar bu neex gayndee Sénégal ya ca CHAN ba yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne qualifié nañu ca quart de finale ya République démocratique bu Congo lañ doon dajal démb duma ko